dees na ko ca wutal ci àjjana juróom-ñetti junni soxna te dees na ko boole te dëkkandooy yonent wa barik ala man wahabta li bi jayhi shahr ramadan haza shakartu bil qalbi ilahi shukra bismillah barke borom Tuubaa bismillahi rahmani sallallahu bada alal lazi bihi lana al-huda bada sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi zawina diwani saddidina ni safi amani wa sibri assalamu alaykum mbokk yi dellu fii ci DKC fii ñu ngi leen nuyu di siyaara fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafile bis bi mbokk yi naafile bis bi guddi weer koor gi guddi fa ak ñaar ci lañ toll ku ci julli fukki rakka bu ci ne mu jàng ci faatixatu kitaab benn sóoratu ixlaas juróom-benn yoon guddi fukkeel ga ak ñaar ku ci julli fukki rakka bu ci ne faatixatu kitaab benn sóoratu ixlaas juróom-benn yoon mu ne ko def loolu dees na ko ca wutal ci àjjana juróom-ñetti junni soxna te dees na ko boole te dëkkandooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam te mel na ne ku jàng tawreet ak injiil ak saboor ak furqaan te it dees na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari doonte toll na ne duusi géej te dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at mel na ne it ku goreel junniy jaam te bu bis pencee dees na ko rambuloo lu ko soob ci ñi naroon a dem sawara te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab loolu mooy gënal guddi fukkeel ga ak ñaar kon ñi topp naafila kaamil bi tey ñi nga war a tàmbalee di su fus waxaalallahu su muñ si inna allaha yaamuru ba ci mujj awalam yara laqad dajj da say an nukra di tàgg dañu yéen fu beneen yow wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu والفيضان ناجيت ربي بسهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان